parce que Macky ba mu ne kenn du yëngu ba léegi kenn yënguwul de loolu aussi ñu ngi fi waaw. lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. barki démb dama koy wax ak benn nit damay dëkk di ko wax ak benn nit mu ne ma Macky soit day forcer bokk te bu bokkee il va tout faire pour voler les élections wala soit day éliminer boppam éliminer Ousmane Sonko. éliminer boppam éliminer Ousmane Sonko. waaw ñoom ñaar duñ bokk parce que son problème mooy que Ousmane Sonko war ko succéder mooy li Sénégalais yëpp di wax. ma ne ko naa la wax lenn li Assane Diouf wax léegi ma ne ko li ma gis ak li amoon sax bokk dafa am sunu ay fans yu bokk njabootu kër gi. ay petit Diop ak yooyu. c'est des boy yoo xamante ni ba bi ñuy teg Y'en a marre daawuñ génn sur le terrain. dañuy wax ñu ne loolu ñun rap lañ seq ak yéen seen rap lañ bëgg seen rap lañ fan ci concert yeeg yooyu la ñuy ñëw mais ñooñu laa gis ci manifestation yi am ba pare ñooñu laa gis ñu ne bés bu ñu leen naree yàqal seen espoir bii di Ousmane Sonko. làmbaay dina ñaaw caaf dina xam. ils sont jeunes sakkan macha allah bari doole. gis nga Macky Sall demin dafa war a rafet. te xam naa ni Macky Sall nit la boo xamante ni nitu ay kii la dañuy rëy. luñ wayalul Abdou Diouf wayaluñ ko Ablaye Wade du bëgg ñu wayal ko ko. que il a été forcé pour partir. ok Macky Sall du nangu loolu. li ma la wax léegi dafa bës gaa yi bës mu bës gaa yi bës armée bi ñëw àtte ñëpp xam nañ bu armée àttee luy xew dañuy jël le pouvoir. ça tout le monde le sait. ça tout le monde le sait. mu nekk loo xamante ni li la yàlla defal ci teraanga ba nga juddoo ba suñu jond yàlla tey. léppay effacé wu. et pourtant moom nen du. le président Macky Sall. kilifa moom nen du présenté wu ci kàddu. waaw moo tax ma lay wax loolu. moo tax ma xam nga loolu laa gëm. Sénégalais gëmuñ loolu mu wax. mais kilifa loolu la gëm. mais man li ma gëm laa la wax que ni Macky Sall il ne va pas se présenter. ok man loolu laa gëm ba muy wane leneen nag. parce que tey rek dama toog rek benn vidéo dal ci suma kaw ma ubbi mu ne ma ñëpp séntu ci lu ne ba mu des ay affaire u troisième candidature. bu ma ci kenn séntu. yëf yi ñàkk jom yooyu yëfu ñàkk fayda noonu la ko waxee te Macky Sall du nangoo taxaw dafa mel ni waa ji ne woon bés bu ma nangoo lii wooyee leen ma Daba Gueye. le gars il a tout fait ba bañ ko nangu pour bañ rek ñu wooyee ko Daba Gueye mooy maanaam bés bu ko nangoo man wax leen ni. mais loolu nag li nga wax ni c'est une invention de tout de suite. oui loolu c'est une invention de tout de suite. mooy dëgg parce que fi mu toog. alors Macky du ko nangu pour lan mu koy nangu en plus beneen affaire bi mooy gis nga des fois baax na trop qu'on s'agite. di tëb di yuuxu di menacer di dal du fi am dugg na fii génn fii mais il est bien tamit des fois ñuy waxtaan ci suñu biir. parce que Macky Sall c'est un Sénégalais comme Assane Diouf. comme man. ok te ku taxaw tey jii ne buñ la waxoon reyal Macky Sall nga rey ko du dëgg amul benn Sénégalais bu sañ a rey Macky Sall. amul mooy maanaam amul kenn ku ko bañ. jàmm lañ ko bëgg. jàmm lañ ko bëggal. lu tax nit ñi di tëb di wax jàmm lañ ko bëggal. beneen bi mooy que ni Macky Sall yàlla xarañte man ca ba muy gën a si àdduna yàlla def ñëpp dañuy nettali man damay bëgg di nettali. fii ni Macky Sall ñëwee parce que dafay jox job képp kuy sénégalais. ndax ba muy judd ca fa mu juddoo ay waajuram ca kër googu surga lañ fa. maanaam kane woon seen boos kane woon seen njaatige ba Macky Sall gane see àdduna bay màgg ba commencé di taxaw. léeg-léeg papaam sax am problème mu jëndal ko kay moom ay doomam mu dugal leen école yu baax ku ko newoon jamono. sa doom yii doom yi kii ñuy wax amul moyen moo leen di jiite. daf la naan toppal fële. daf la naan toppal fële. moroomam yëpp dem jàngi ci à l'extérieur bi ñu màggee. moom mu toog fii di jàng. yaayam taabal tamit. yaayam jël table bi gëm ko.
papaam ne ci li nekk gëm ñu koy encadré ci lan fit jom fulla dëggu xuus dem di nga mës a àgg. ba tey jii nii on est 17 millions Sénégal on compte que 5 présidents 4 présidents du moins. Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade 4 présidents depuis 1960. yow liggéeyaluloo yàlla wala defaluloo yàlla lu tax mu jël la def le président. sa moroom yi defuñ lenn yàlla tamit lu tax defu leen président ñu lay jiite. mais teraanga jooju yëpp ak parcours bi nga am duñ ko am bañ ne 15 mois moo ci des nga ciy xëpp suuf. kon bu boobaa billaahi wal kitaabi mu yàq lépp loo xamante ni ay waajuram liggéeyoon nañ ko. pour la lu tax muy accepter loolu il ne doit pas l'accepter. te bu may wax dafa am ñu tax may wax parce que gis nga am na loo xamante ni il fallait ñu réparer ko mais mooy li nit daf wax gis nga Abdoulaye Wade ñi appuyé woon sa 3e candidature ñooñu ñooy problème bi ñoo indi problème ci réew mi. ok ñooy responsable yi képp ku ca dee woon. la 3e candidature aussi de Macky Sall képp ku koy appuyer. képp ku ko ciy dugal. bés bu demee ba tàbbi ca ba lii am. loo ëllëg ci kàttanu yàlla ak mbaaxam on va te mettre devant les actes. tu as raison. parce que dafa doy quoi. ok dafa doy à chaque fois. politique yi ñëw am nu ñu doxalee ak ñun manipuler ñu dugal ñu ci ay yoo xamante ni mooy loolu ëllëg xëy régler li ñuy régler doxaat suñu kaw ñu toogaat ne yàq. ok il faut que ñu construire une bonne fois ce pays. lii ama tëggu ndënd ak seen nit. neex benn mooy naka di benn wax même ki ñu yaakaar bu ñëwee toog aussi. li nga mooy Macky Sall ko way. xam nga ma wax la président bi gën a am problème ci Sénégal mooy kii succédé Macky Sall. du ñu ko may état de grâce 2 mois. prêter de serment tey le lendemain il doit poser un acte très fort. bu ko deful le lendemain lay gisaat tous ces gens qui s'agitent. nga leen di gisaat ñu xëccaat micro yi toogaat ci ñii ci Facebook yi di live ñii ci conférence de presse yi ñii ci tali bi. ok ça moom c'est sûr.